salaamaaleykum gars yi yéen ñi nga xam ne yéen a saxoo doomu Saloum TV nuyuwaat naa leen di wax ne DJ TOUNAL ngeen amaat foofu noonu damay ñëw rek susuma ci li nga xam ne mooy actualité te mooy bës bi mooy ki nga xam ne moom mooy Kounkande ñii ne Kounkande ñii ne Boucandé tur bu ne mu ngi ko am moo taxawoon ne day xar géej gi moo taxawaat ne xaratut loolu de mooy quand li suñu maam waxoon rek maa waxoon waxeet waaw man ne lu laa ko mën a jàppee tey nag dama ñëw spécial indil leen benn émission boo xam ne bu garaaw la émission bi nag moom man ak yéen ñoo koy def waaw man salaamaaleykum. gars yi nag foog ngeen wax quoi parce que man ma taxaw pour def émission ba pare benn waay bëgg béyee koo fee ñëw dugg sama waaw su wax jotee ñu wax wala. yow kan su wax jotee ñu wax. mais wax daa xew. yow daa jot kan moo la invité. ñun Kounkande moo ñu may li ñu wax jamono toll nii. ah waaye yow kuy ut fa nga feccee gis ñuy tëgg sabar foog nga pooj loo mënoon. léegi daal yow da nga bëgg. pooj nga bëgg. waaw. bu dee pooj nga bëgg kay bàyyi ma wala Siri Diop. non man Kounkande lay poojal. Kounkande sëriñ la de. moo fi xoon ni waaw moo xoon ni moom gars yi mooy loolu. maa ngi doon dégg. voilà comprendre nga. waaw léegi maa ngi lay bàyyi nga nuyoo gars yi comme. dugg sama plateau bi kay salaamaaleykum nuyu naa leen waa ñu faral Kounkande laa wax nag fële naa leen Kounkande. yow Kounkande boo koy faral ci loo koy faral. non Kounkande am na raw wu ñuy wax xama nan King Kong. King Kong waaw du Kounkande de King Kong la. King Kong de Kounkande King Kong. salaamaaleykum King Kong noonu lay nuyoo quoi King Kong mooy fe ne xam nga Kounkande nuyu naa la borom géej gi su la neexee xar géej gi ba mu neex la kenn mënu laa teree xar géej. waaw waaye nag Kounkande moom nee na xaratu. ma waxoon waxeet loolu ko yàgg na fi am. ma waxoon waxeet waaye ñàkk man rek moo tax mën a xaratu. Sénégal Kounkande yi moo fi moo fi am Kounkande waaye kun ñeneen ñang ci kun ñeneen kun sambang fi kun diambang fi kun waale fi kun sama fi maanaam ñoo xam ne bu ñu waxee duñ ko def. kun yi laa la wax de du benn kun de Kounkande mii moo gën a si waaye comme ne kun ëliw kun faatu kun raqi sax jigéen ñi sax am nen si. xam nga sa tuunal sax xam na. xam nga man sa wax gars yi tey moom xam naa ne moom tey moom xam naa di ngeen réew ba seen biir. non mais nag man li ma jaaxal mooy sa biir wax. maanaam da nga ne Kounkande yi dañoo bëri. Kounkande yi waaw. maanaam ci bëri ci ban côté ci ñàkk wax dëgg wala ci dig nit ñi loo xam ne duñ ko def wala. waaw Kounkande gi danoon maay xar géej gi. waaw moo ko waxoon génn si. waaw am na ñu fi wax leneen lu mooy lu Kounkande wax. te defuñ ko. Kounkande daf ne. dafa daw dañ koy reporté maanaam dañ koy aj ba beneen yoon. loolu mooy waxeet xam nga waxeet. te nee na dina indiwaat yu gën a garaaw yooyu. wuy ma suñu temps yi gune may fas gattax wi naa war naa mu ngi ràmmu xaa mu ngi rëpp. Kounkande dafa rëpp xam nga rëpp ngay xamuñ loolu noonu su la neexee rëpp su la neexee jàpp ñu ni mu ngi cal waaye Kounkande dafa rëpp la def dafa daw mër la def. Kounkande mu ngi Sénégal la. waaye nag am na yeneen kun yu fi ne kun waaleeng fi kun démbaang fi kun ëlliwang fi Kounkande du yow kenn fi nekk kun ëlliwang fi kun ñëppang ci waaw yow nga xar ñi ne bu nekkee li may xalaat moom nga bëgg a wax sa saf gi moom dañ ko sàppali sa saf gi man maay saf sàpp man moom képp ku ma xamee nga ma saf sàpp. waaw léegi yow sax gars yi yow maanaam fi nga ñëwee moo baaxee fi nga ñëwee moo baax parce que yow man nag mosumaay dem fu bon dafa ma ñëwee rek foofu baax na ma ne dafa ndànk rek xam nga yow gars yi kenn gisatu la ci image yi waaw xam nga rek léegi nag gars yi ñu ngi lay laaj ci yow ak sa xarit boobu Pacaat non kooku moom dóor kat la kooku yéen ay comédiens yoo xam ne séew leen théâtre te ngeen a ba non ñun Saloum leen ñun sa kaw ga di bay waaye nag suñ ñëwee képp ku saqoon na nga delloo xam ne ñun ñëw ne safa ngay ñëw Pacaat ak sama gannaaw te dana ñëw te suñ ñëwee yéen ñu tibboon delloo leen say jànki xam ne borom tibbi ñëw na Kante daf nga lu rëy nag. waaw léegi Kante amul ma gën a jaaxal Kounkande dafa am fulla suy wax yaa ngi si bàyyi xel suy wax xoolal da koy teg si temps bi teg ko si ak si bi laa la wax de ku ko tegoon attaquant xam naa ne dugal bii dana bëri saako bii ngay indi day dugal rek. Kounkande ñaata jabar la am est-ce que am na jabar. am na jabar kay Kounkande am na jabar jinne di man leen la moo ma jaaxal quoi dafa waxoon lu mu waxoon léegi doomam yi waxoon ne sama baay mooy xar géej gi dem si kanam ñu ne sama baay moo waxoon ne mooy xar géej gi sama baay génnaan na maanaam nawet boobu xaw na may jaaxal de maanaam xaw na may jaaxal daal man
may xar géej gi ba sama doom yëpp taxaw ne sama baay day xar géej gi di ndamoo ne sama baay day xar géej gi dem ba si kanam ñu ne sama baay moo waxoon mooy xaratul ko waaye non affaire boobu dama xaw a jaxal quoi. mais nag naa la xamal leen de kii moom bu nekkee lu waay wax naa ko def sa dofoo ko rek sa doom yi xoolee la ko dina yéeme de. ma ne la fii gis naa fi Sénégal gis naa fi ñoo xam ne nii wax ne lu raw lu Kounkande wax te defuñ ko jëfewuñ ko. waxal man am na jamono gisoon naa fi ko wax ne dama leen a defal xamalan mu ne garab yeeg am xamal lan muy soo xam ne da ngay mar rek def ko wis ko rek affaire bi andi ndox xam nga nu ko gars yi waxee noonu daa leen dafa robinet boo xam ne nii da ngay ŋaang ci mbedd mi rek muy sotteeku. te so leen yaa ko wax de so leen falee waaw te xoolal du loolu sax Kounkande lu wax ne dëgg la jar na débat jarul débat waaye am na leneen lu war a mën a gën a jar débat mooy jikkoog bëy yu may gis xam nga jikkoog bëy jikkoog bëy non jikkoog bëy soo déggee ma ne jikkoog bëy gars yi ñu ne xamal sollu gàtt su taxawoon a jar bëy du hegg dara déggoo loolu du hegg dara te bëy gis nga bëy xam nga bëy fu mu la wanee gannaaw fu mu la wanee gannaaw nga ne nii voilà bàyyi ko xel nga ne nii rek waaw léegi lu raw bëy fii ni sax soo leen wanee gannaaw sax fi ni nii soo xoolee du gis ñoom dara ndax ñi ngi nëbbu seen cër affaire dafa wëlbatiku léegi ñëw si nit ñi. yow daal moo déggee maam li bëy daan def. waaw dafa tuñ ko. maam li bàyyi may di def moom la nit ñi commencé def. moom lañ commencé def léegi bàyyi may nekk si leneen léegi lu bàyyi may daan def léegi nit ñi di ko def. ah. waaw. mais pas sax yow man tey comme yow artiste comédien nga. te gis nga yu fi jot a jaar yëpp ci série yi nga xam ne temps yëpp mu ngi lëmbe dëkk bi muy série CIRQUE NOIR ak Infidèle nga xam ne jàlloon mu ngi daw ba télé yi sax tegatuñ ko dañ ko tere si télé CIRQUE NOIR gars yi dañuy ñëw indi série boo xam ne comme saaru série pornographique lañ koy tuddee sax man laa koy tuddee man parce que boo xoolaanee bande annonce bu ñu njëkkoon a dugal gars yi dañ ko mujj retiré sax seen YouTube mais bande annonce bi dañ ci doon wax ay waxu salte ay waxu yu garaaw a garaaw ba pare di see même porno ndaw nga gis ndaw si ni mu simeekoo ci néeg bi caméra bi jël yaramam yëpp ak mu am beneen ndaw soo xam ne dafa tëdd carrément ni di seeg góor gi ci kawam di seeg moom caméra bi di ko jël tey naka nga mën a dundee loolu yow en tant que artiste nga xam ne yow da nga jógoon carrément pour xee askan bi waaw si nga loolu soo ma ko waxee sama yaram sax day daw ndax da nga laan dox si mbedd mi di ko gis bëy yeeg yeneen affaire yi ñu ngi koy def dam ba bëy defatuñ ko sax si mbedd mi ngay dugg si biir nit ñi di gis nit ñi di ko def surtout ñu def ko télé ñu teg ko nii ñëpp di ko seetaan Sénégal tout di ko seetaan wala Afrique tout di ko seetaan loolu soo gisee ñu koy def baaxuñ mën nee jur lu bon te fu ñu jógee tim xañ na mën naa mbaax am fa waaye bëriwut fa. mais est-ce que jàppoo ne comme jamono gisoo corona bi dafa métti jamono dafa métti xaalis ni yaa ngi koy utee nu ne est-ce que jàppoo ne maanaam ñooyu dañ leen fay loo xam ne da koy jaar tamit. waaw loolu man mën naa wax ne dañ leen fay ndax gis nga nit ku baax suñ la fayee sax bëgg lay dugg si lu bon da nga koy bañ ba tëdd suuf xanaa ñu forcé la xam ne lii mënta ñàkk. xaalis neex na waaye xaalis jarul lii. xaalis mënta am nit mooy am xaalis. tey suñ fi deewoon xaalis mënu leen a delloo si. waaye xaalis bi ñu leen a fayee suñ ko ñàkkoon mën nañu liggéeyaat xam ko. soo bëggee sëy bànneex demal nga fekkee jigéen nga demal nga wuti jëkkër bànneex boobu moo gën bànneex ba ngay am si ay suy yi ni ñu di ko wane ne xam naa lu rëy lu ne dàng ñëpp am lu rëy. mais gars yi ñëpp xam lu rëy la nga am te mu nekk loo xam ne secret la denc ko ba ko moom ñëw jël ko waaye jël lu xam ne ni secret la nga ne ko dàng la ñëpp teg seen bët waaye yaa ñàkk jom loolu ku baax du ko def. ku baax du ko def te jàngut kooku soo xoolee jàngut ñun soo demee si suñu Saalum ñun loolu doo ko fa gis ndax ñun dañu yar dañu teg ci tegukaay bi dañu xàmme ci Sénégal soo xoolee Sénégal jamono ñu koy doxal soo ko xoolee ñëpp Saalum la dëkk amul kenn ku téye Sénégal dëkk peneen fu mooy Saalum kuy koo demee Dakar bu ñuy wax ne soo demee gis ku fay def lu baax su dëkkul Saalum nekk naa ku dëkk Saalum
ñun waa Saloum duñ def lii ñun waa Saloum duñ futteeku di def loo xam ne nag su noonu ñëpp teg seen bët ku koy def ku nekk jàngula wala sa jàngut sax sa jàngut. mais dama gis benn affaire mooy que ñii dañ koy def pour am ci bës maanaam pour am ci siw wala ñu koy def pour am ci xaalis te yéen artiste comédiens yi li leen taxoon a jóg mooy di dimbali askan bi di leen xee ci naka lañ war a dundee ci naka lañ war a ba pare ñoom dañ koy def ba pare ne dañuy xeete loolu moom loo si jàngal. non yeeti wuñ dañuy jàngal seen doom ñun jàngaluñu ñoom seen doom lañuy jàngal ndax kuy def lu bon ba sa doom di si teg bët sa liggéey yaa ngi woon sa doom ne ko soo màggee jaaral si lu ma jaar ñun ñu nekk Saloum lu ñuy def moom lañuy jàngal suñu doom mooy liggéey lekk suñu ñaq liggéey wàcc ñu fay ñu dem lekk dundee ko ñun loolu leen xam suñu doom yi suñu màggee si loolu leen waaye képp koo xam ne yaa ngi lay fay ngay def lu bon yaa ngi jàngal sa doom na soo màggee lii ngay def ndax sa doom dana ko xoolaan te du ne loo def rek dafay affaire bi day am tey déedéet suba day am ëllëg dañ koy tegaat ñu sa doom di ko xoolaan ëllëg sa doom su màggee da koy def ndax danaan lii xaayut te am na loo xam ne nii xaju suñu réew am na loo xam ne xaju suñu réew ndax yow fekk jàngu la sa baay jàng na soo demee bay def loo xam ne naka su noonu war nga xalaat say waajur gisoo sa waajur di ko def yow nga ñëw di ko def léegi kon ëllëg sa doom dana ko def kon xoolal sa waajur defuñ ko nga def ko soo ëllëg sa doom topp ndoor ko loolu day law ba faw futeeku ne dangaaral mi ni ku da fees xanaa ñuy fees sax caméra da la wane di wane loo xam ne nii lu war a làqu la si yow ñu ne ko dangaaral ñëpp teg seen bët waaw sax na nga baal ma waaye ko xamadi nga yow de yow non mais man daf nga ni dugg sama émission ñëw man programme bi ma jëloon yëpp da nga ko yàq waaye nag garaaw nañ dem man ak yow léegi li may laaj mooy Pa SAF lan mooy sa projet actuellement nii yow lan nga nekk parce que nit ñi kenn gisatu la te ñu ngi lay laajte fan nga ne ak ci lan nga ne lay waajal man maa ngi Saloum damay bay waaye bàyyi leen xel ne su ma paree sama bay bi dinaa ñëwaat naa fi yoo xam ne nii du ma leen ko wax ndax lu Kanté daf lay def damay xar géej gi def ba si kanam ba nit ñi taxaw ne naa nga naa ma doog a ñëw indi leen leneen man nag dama lay waxale la dinaa indi léegi nag suñu day ba yegg fa loolu léegi xam ne loolu la du fi njombe di du fi njombe de du fi njombe de loolu moom Kounkande rek moo koy def mu jikko ndax sëri na ma ay yow moom boo ko defee moom man non doo ma mbëkk man xam naa doo mbëkk ndax sama waay nga DJ TOUNAL Pa SAF amul waaye non sama waay nga xamut sama waay nga waaye amut nañu waxoon dëgg parce que réew mi instant mi toll nii dafa métti loolu bu nekkee lu waay wax rek bu la neexee tey nga taxaw ne damay peinture asamaan si wala damay peinture jaww ji ñu ne la kat nga joxe daal nga xëy bañ na suba la nga ne maa waxoon waxee loolu moom man lu Kounkande def King Kong lu mu defoon mën naa ko pour mu wax mën naa ko wax Amadou Kounkande ngay wax Amadou Kounkande kon Kounkande waaw man King Kong laa ko yaakaaroon moom la King Kong xam nga dafay bëri doole man lu mu wax noonu mën naa ko wax te su ma ko waxee yéen da ngeen ko gëm war ngeen a xam ne da ngeen ko gëm man la Pa SAF ku ma xamul ku nekk laaj ma tuunal ku ma xamul laaj ma Pa SAF bàyyi sama tur bi nga yàq yow moom xam naa kon DJ TOUNAL émission bi maa yow xam naa duñ ko mottali da ngeen bàyyi nag futteeku bi ngeen bokk saa ngeen lool jigéen du def dangaral futteeku ni ñëpp teg seen bët da la xool nëbbu leen la ngeen yor ba ëllëg am na solo de yaay ngeen bëgg doon ëllëg la ngay def nii nag am na foo xam ne soo fa yeggee dootu leen mat yaay góor ñi yéen nag am na foo xam ne soo fa yeggee dootu leen mat bàyyi kenn ndax la ngeen def nii tegu leen ko si yoon ëllëg soo leen fi taxawee ne da ngeen bëgg ñu fal leen nangam kenn du leen fal ndax yëfi xamadi suñu leen falee te ngeen koy def soo leen ñëwee loo ngeen a jàngale yéen saay yow man dama déggoon sax ñu ne yow sëriñ la man sëriñ laa yow xaw kon danga koy dëggal dama koy dëggal man sëriñ laa man Pa SAF maa leen wax ne sëriñ laa yow gëm nga ne doomu aadama man war na mën a xar géej gi gannaaw bi yonent Yàlla Musaa defee jamono buñ toll nii déedéet man gëm naa ne nit mënu ko xar nit teg si ba te du leneen xañ na man nga ko xaree neneen nëbb bëti nit ñi waaye danga xamoo dara loo def xar ko nii nit ñi gis ko man kenn man ko xanaa nga def leneen loo xam ne nii da ngay nëbb bëti nit ñi xam nga am na jamono gars yi dañ naan def affaire yu garaaw yoo xam ne loolu ba léegi mu ngi am dañ laa joxe loxo ñëw jox la loxo yóbbu lu nekk sa poche yi wala nga taxaw ñi naan
mu ngi def benn kii nii rek war oto dam di mbubboo benn sëriñ naan ko nangam topp raay bopp nit ñi muy génne ay safara wala soo jëlee nangam noonu loolu baleen sëriñ sengee na di tuumaal pour xaalis jarul lii baleen ko ah baleen ko loolu noonu na jeex Sénégal jël benn sëriñ dem si benn dëkk dem si luuma yi topp luuma yi soo leen nangam li soo leen ko jëndee sëriñ bi nangam di waatal sëriñ bi si loo xam ne ni du dëgg tegu leen ko fenn yéen loolu bàyyi leen ko xel loolu ay magam jëmm duñ ko def seen si ki yaa ngi ne lëñ ngeen taxaw si luuma yi naan sëriñ moo ne nangam sëriñ yi waaw sama émission bi jaana émission bi jaana de waaw Sénégal léegi looy tàggatoo waaw dina bëgg nga tàggatoo ñaanal Sénégal jàmm comme yow sëriñ nga sax question bi mu lay bàyyi nga demaale ko mooy troisième mandat Macky Sall bi yow loo ci xam après nga tëjee ko tàggatoo Sénégal Macky Sall dafa sëri sama xol man maa ko bëggal sama bopp kenn boolewut moom man maa ko xool bëggal ko sama bopp na fexe teg réew mi ñun fuñ ko bëggee mu teg ko fa ñuñ ko bëggee mu téye ko na ko téye Macky Sall su téye woon réew mi nu mu bëggee kenn du wax si Macky Sall liggéeykat la teg na ko si temps bi lu muy liggéey waaye nag dafa am ñoo xam ne lu gars yi di wax mooy gis ngeen ñii rek dama ñoo xam nii leen def neen ko bàyyi xel dinañ waa Sénégal yëpp da leen wax na leen loolu noonu gars yi di futee ko ngeen bàyyi leen bu leen xool wan leen gannaaw Kounkande am naa fi benn dex am naa ko fi après bëgg naa ko mu ko xaral de temps yi xoolal yooyu ci boobu yooyu laa bëgg nga wàññi ko Sénégal yooyu Kounkande ok voilà gars yi gis ngeen ko noonu lay demee fii lay amee Doomu Saloum TV ngeen ci ànd ak DJ TOUNAL xam nga rek mbir mu nekk rek ak ni muy ñëwee ak nuñ koy jàngatee ak ñi ngeen koy gisee nee naa leen abonné leen ngeen def sem ngeen partagé vidéo yi bu ko defee ngeen di bàyyi seen commentaire ñi xam seen bëgg-bëgg di ci dox DJ TOUNAL la woon ànd ceeg PA SAF mi nga xam ne artiste comédie la maa ngi leen di wax ne maa leen jox rendez-vous ci beneen numéro yeneen heure waaye fii nag ci Doomu Saloum TV sama gars yi big up